noonu dal leen jàmm saay su ne ci seen émission avenir santé tey seen émission avenir santé premier numéro bi ñuy waxtaanee lu jëm ci ñaari légumes muy basante ak chou-pommé la ñuy fas yéene waxtaanee di wax ne li ñuy fas yéene waxtaane doon na loo xam ne njëriñ képp la waaye nekkete ñu bëri xamuñu ko woon amul lu mu mënu fajalul doomu aadama loolee di basante nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te soxna yi di ko faral di jëfandikoo te léeg-léeg ni ñu koy jëfandikoo sax daanaka vitamine dootu ci nekkati da nga koy lekk noonu pour la forme gis ngeen ku ci nekk légumes yi nga xamante ne ñu ngi leen koy baaxi seen émission avenir santé nañ la koy tegtalee buñ ko doon jëfandikoo noonee kon ñu bëri duñu dem tëdd ci lal hôpital ya nañ ci bàyyi xel lu am solo la kon basante la ñuy def suñu première partie seen émission avenir santé incha allahu rabbi basante doon li nga xamante ne suñu borom def na ci cuivre am na ci biir basante muy composant yi am na tamit potassium ak li nga xamante ne ñuy wax magnésium ak vitamine yu bëri yoo xamante ne dañuy bëgg dawanteeg waxtu bi moo tax ñu koy tënk foofu waaye nañu xam ne vitamine yu yaatu mi ngi ci biir basante moom basante doon li nga xamante ne dina faj li ñuy wax jaare muy biir buy daw ak ki nga xamante ne am na biiru taññ wala ki nga xamante ne am na feebar bi nga xamante ne dafa tooy ba lu mu lekk da koy wàccuwaat basante dina ko faj waaye bu boobaa du basante bi jëmm bi ci boppam légume bi waaye xobu basante bi garab bi xob bi moo koy faj ci kàttanu suñu borom naka nga koy def mooy da ngay jël xob bi xooj ko ak ndox di ko naan ki nga xam ne am na biiru tànc ak ki nga xamante ne am na biir buy daw mu am jaare bu koy defal bu ñu ko koy defal mu koy naan maanaam biiru taññi bi dina bàyyi ak li nga xamante ne muy maanaam biir buy daw muy jaare bi dina arrêté ci kàttanu suñu borom waaye bu boobaa balaa nga koy kii da nga koy mélanger ay diir ndox bi ngay jël ak xobu basante bi nga jël ko mélanger ko après nga filtrer ndox bi di naan ndox bi ci kàttanu suñu borom di nga am jàmm ju bari incha allahu rabbi basante ni ngeen koy gisee noonu doon li nga xamante ne amul feebaru cancer bu mu mun a faj surtout ci jigéen yi nga xamante ne jamono bi li leen sonal mooy cancer du sein mooy cancer yi nga xamante ne ci weenu jigéen lay jóge muy cancer bi nga xamante ne faat na jigéen yu bari ci àdduna muy cancer bi nga xamante ne traitement bi sax dafa cher dafa metti trop macha allah yàlla nañu ci yàlla musal te képp ku ko am jàngoro boobu yàlla na la ko yàlla teggil ci barkeb Serigne Touba. moom basante dina ko faj basante dina ko faj ci lu bari naka nga koy def muy da ngay jël dina ko faj ba pare dala ci protéger bu fekkee da nga koy jëfandikoo dalay protéger ci feebar yooyu yëpp boo koy jëfandikoo dina la protéger ci feebar yooyu yëpp macha allah muy cancer bu mu mun a doon bu dee góor cancer prostate moo gën a sonal góor yi bu dee jigéen cancer du sein moo leen gën a sonal léegi li ñuy def lenn képp la mooy dañuy jël basante bi nga xolli ko boo ko xolliwee doom bi nga xolli ko tranché ko ay tranche nga jël ndox def ko ci teg ko sa casserole baxal ko ba mu bax boo ko baxalee ba mu bax nga daal di segg ndox bi boo seggee ndox bi nga bàyyi ba mu sedd nga segg ndox bi boo seggee ndox bi nga koy naan di ko faral di naan dina la protéger ci feebar yépp muy cancer bu mu mun a doon incha allahu rabbi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ba léegi rek basante doon na légume bi nga xamante ne maanaam dina wàccee suukaru doomu aadama bi nga xam ne dafa am feebaru jabet naka la koy jëfandikoo muy jabet bi nga xam ne mooy gën a metti sax muy jabet type 2 bi jabet type 2 bi bu koy jëfandikoo ci kàttanu suñu borom dina ci am tawféex ci kàttanu suñu borom ba nga xamante ne suukaram dina nekk à niveau normal ñu bàyyi ci xel bu baax a baax maanaam da koy xolli ñu ko koy baxalal mu koy lekk noonu ñu xar ko ci digg bi baxal ko bu ko defee après nga koy lekk noonu niñ ko xaree nga koy lekk noonu dina wàccee sa suukar ba mu nekk à niveau normal ba léegi rek ci ki nga xam ne am na anémie mooy ku manqué deret wala manqué appétit doon koo xam ne maanaam dafa doon koo xam ne day miir di daanu kooku tamit nay faral di lekk basante bi dina yokk deretam ci kàttanu suñu borom incha allahu rabbi dina ko dimbali ba mu day dindi fatiguement tamit nañ ci bàyyi xel day dindi fatiguement baxal bi ñu la koy baxalal di la ko tegal nga koy lekk noonu surtout nga koy boo rek ñu baxal ko xolli ko
baxal ko ba mu bax jël ko ndox bu tàng beeg yooyu nag ñu siimal la ko cere basante bi nga jël ko teg ko ci kaw cere bi boole kook moom di ko lekk day dindi fatiguement day dindi anémie ba pare tamit da lay dimbali ci mal de tête bopp buy metti beeg yooyu yëpp da koy dindi ak tamit maanaam dépression muy déprimé yëpp da koy dindi ci kàttanu suñu borom. ba léegi rek doon na li nga xamante ne moom basante dina ko muccale doomu aadama muy maanaam lu jëm ci mbirum cholestérol. cholestérol muy graisse bu bëri ci yaramu doomu aadama ba nga xamante ne yaram bi daf koy xaw a sonal nay faral di lekk basante bu bëri dina ko dimbali ba nga xamante ne dina dindi cholestérol bi nekk ci yaramam bi yëpp da koy baxal di ko lekk incha allahu rabbi dina ko dimbali ci kàttanu suñu borom ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. ba léegi rek ñu wéyal ak yéen ba léegi rek ci basante bi doon na loo xamante ne day dëgëral sidditu doomu aadama day dëgëral sidditu doomu aadama ak ñi am hypotension ak hypertension ñi am hypotension nañ koy jëfandikoo ñu leen koy baxalal ñu koy lekk ak tamit hypotension